jusqu'à oser m'appeler et appeler d'autres gens pour leur dire est-ce que vous ne voulez pas dialoguer avec Yewwi Askan Wi. Mais il n'y a pas de dialogue possible avec des gens qui ont érigé en principe politique le mensonge, la manipulation et le chantage. En tout cas, moi, je ne participerai à aucune discussion dans ce contexte avec la liste opposée, encore moins ce soi-disant maire qui ne sait même pas diriger un conseil municipal. Sinon, comment pouvez-vous comprendre en direct, insulter les vis-à-vis politiques? Ça encore, on laisse passer. Mais insulter le préfet de la République? Mais quel genre d'individu dit? Quel genre d'individu? Et ce monsieur qui ne cesse de répéter je suis le maire, comme s'il ne croit pas que lui-même est le maire. Donc, je ne sais pas, parce que Dieu seul sait, si les 13 autres postes d'adjoints, on va les gagner ou pas. Mais ce que je sais, c'est que si nous sommes en bonne santé, Benno Bokk Yakaar présentera à chaque poste un candidat jusqu'au 14e adjoint. Si nous gagnons, nous allons imposer le contrôle parce que nous avons en face de nous des gens qui ne savent pas gérer, qui n'ont pas d'éthique, qui n'ont pas de moralité. Mais on ne va pas leur laisser le loisir. Je leur ai entendu dire, parce que eux ils parlent de corruption, mais eux ils ont déjà commencé à approcher certains de nos conseillers pour leur dire danaa leen jox marché éclairage public, danaa la jox marché fourniture scolaire, danaa def lii. Est-ce que xalaat ngeen ne kuy dige ay marché te toogagoo ci mairie kooku jot nga dénk mairie? Je leur ai entendu dire aussi que oui, il y a 50 salariés fictifs. Apparemment, il y a des gens, même leurs épouses sont salariés. Man, nee naa leen lépp lu ngeen fekk ci mairie bi suma gestion génne leen ko mu ne fang. Man lu ma dugalul ci mairie Guédiawaye jëlewu ma ko. La preuve, mairie bu bees bi ñu tabax miir boobu mu ndaw boobu ngeen fa gis. tey laa ko fay entrepreneur te suma poche laa ko fay. La preuve, ñu ngi terminer la construction de la salle des professeurs du lycée de Pikine bi taxaloo Canada sama poche laa ko fay. Man soxlawuma alalu mairie Guédiawaye. Donc je leur donne le feu vert d'appeler tous les auditeurs du monde nañ dem ci mairie ba gëstu kayit yi luñ fa am nañ ko génne mu ne fan. On ne négociera pas avec eux. On présentera des candidats comme le veut la démocratie. Si nous gagnons, nous l'assumerons. Si nous perdons, nous l'assumerons. De toutes les façons, nous avons déjà perdu la mairie de ville. Si nous perdons des adjoints, c'est quoi le problème? Mais nous présenterons nos candidats, Inch'Allah. Pour ce qui concerne moi, mon engagement pour Guédiawaye, je ne parle pas de ma présence. Je ne répondais pas. Mais ñi wax ne dañ may génne Guédiawaye. Déglu leen. wax déglu leen rek. man de gars yi déglu leen dafa am solo déglu leen. yàlla def na am naa fi kër te dama fi fanaan. kon nag bokkuma ak ñoo xamante ni. ak dégloo s'il vous plaît gars yi message bi dafa am solo nañu dégloo. am na sax kuy wax ne
naa ñibbi Fatick ma ne ko man de su ma doon ñibbi Fatick ñooy ànd. dama lay yóbboo Fatick yow nga continuer ba ci diggi géej gi ñu tëmbal la fa ba Marlok. ba Marlok. moom ak ki koy encadré dëkku fi di Malick Gakou dëkkul Guédiawaye Caaroy géej la dëkk. dañ ko fee héberger jàppale ko fi ba mu tekki fi keneen ki nga xam ne dama ne du ma tudd turam parce que mérité wu ko dëkkul Guédiawaye man nag fii laa dëkk dégg naa ñu naan waa campagne électorale bi ñëw nañ ba sa buntu kër def fa lu ñu neex ma leen di waatal ne et je parle devant le Sénégal bés bu nit ñëwatee suma buntu kër di fa def naka su dul noonu danaa la jaay suma bakkan parce que yenn yi reewaange la on demande à l'État de prendre ses responsabilités dégg naa ay naafeq sax ju dem ci télévision yi naan waaw Aliou Sall dafa war a rafetal mbir yi moom mooy rakku président warul toog ci salle bi complice. dugg na génn fii ca conseil balaa naan faax merci beaucoup Adama. conseil municipal de la ville de Guédiawaye ku ma fa dëgg ne ma mas merci beaucoup Adama. kon nag jërëjëf merci merci. ñiy xalaat jaar ma par ay sentiment waa bàyyi leen ko mu liggéey waa yow rakku président nga da nga war a moytu coow ay naafeq ngeen ba muy wax ay waxam yu ñaaw juróom benn at kenn masuma cee woo sama xaritu sëriñ si nag laay waxal sama xaritu sëriñ si am na ñu ma ci joto woo di def intervention te man sama yar nag du ma ko changer waaye pour avertir bugguma kenn ci ñoom di ma woo di ma ñaan njëkk ak teraanga ci Ahmed Aïdara ndax duma ko def ku nekk nag yow yaa moom sa bopp gannaaw borom bi ku jaruta waxal amul yar amul kersa kenn duma imposer ma wax ak moom. On demande à l'État de prendre ses responsabilités, de faire convoquer le conseil municipal, d'organiser l'élection des adjoints au maire, parce que Guédiawaye ne saurait être une exception. On ne l'acceptera pas. Bëgg bëre bañ bëre. On demande à l'État de prendre ses responsabilités. Ñun suñu rôle dinañ ko jouer pleinement. Au-delà de l'actualité immédiate, je le disais, la priorité dans les jours à venir, dans les semaines à venir, dans les mois à venir, c'est de maintenir la tension au plus haut niveau pour gérer avec efficacité les inscriptions sur les listes électorales, pour gérer le parrainage, parce qu'il y aura parrainage s'il n'y a pas de changement dans le code électoral, pour gérer la remobilisation de l'APR et de Benno, quartier par quartier, zone par zone, commune par commune, en donnant la priorité, comme Lat Diop l'a dit, à la jeunesse. Nous devons parler à la jeunesse, parce que si nous ne leur parlons pas, ce sont les manipulateurs qui vont leur parler. Ce sont les maîtres chanteurs qui vont leur parler. Et pourtant, qu'est-ce que nous n'avons pas fait pour cette jeunesse de Guédiawaye? Et pourtant, qu'est-ce que le président Macky Sall n'a pas fait pour cette jeunesse du Sénégal? La preuve, la dernière, c'est ce bijou, le Stade du Sénégal, qu'il a avec honneur décidé de parrainer au nom de l'illustre président Maître Abdoulaye Wade, que nous félicitons.
yéen moom Géejawaay bu leen kenn xoqatal bu leen kenn dugal seen bopp ay main yoo xam ne taxawul li fi am te nekk fi mooy sunu majorité ci réew mi duñu nangu ñu koy nasaxalee fii ci Géejawaay def nañ faux pas ci élection yi dañ koy rectifier assumer ndeysaan am na ñu bëri ñoo xam ne bi mbir mi amee ba léegi ñemewuñ ma sax woo téléphone ndax kersa gu ñu am wala ñeewantal gu ñu am kajaakali ci la bokk ñemewu ma sax xool waaye ma waxal leen ne man mbiru yàlla dama koy accepter balaa ma daan doon maire la amoon taxawaay fii ci Guédiawaye di jëflanteeg nit ñi nekk naa maire di ko def nekkatuma maire du ma wàññi dara ci suma engagement fii ci Guédiawaye leneen li mooy sàcc ndënd yomb na waaye balaa nga koy tëgg xam nga ndënd sa waay bii boo ko jëlee këf ko yóbbu ko foo ko tëgg gaa yi xam ne ko li ñu doon def effort ci Géejawaay nag duñ ko bàyyi lépp luy relation lépp luy man-man dinañ ko continuer utiliser pour faire en sorte que Guédiawaye continue à se développer maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm wasalaam jërëjëf macha allah.